allaha jahra fa axadatkum as-saa'iqatu wa antum tanzurun summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. kon rey gi leen yàlla reyoon dekkal leen aaya boobu moom la nett ni. ginnaaw loolu yàlla digal Muusa mu ànd ak bani Israil jëm ci suufu Filistin ngir sax foofee. Muusa waxtaan aku nitam fàttali leen xéewal yi leen yàlla defal muy def na ci ñoom ay yonante yu baree bare ngir ñu leen gindi di leen teg ci yoon, def leen ñu doon ay gor liibar ginnaaw buñ dee nekkee ci ak njaam gu tar di jaamu Firawna ak waa këram, defal leen ci ay xéewal yu bari yim leen jagleel, tànn leen ci mbindee fi seen jamono. li mu leen waxee li ni leen kon bokk na ci li war ci yéen ngeen war koo sant xéewal yàlla yooyu muy di nangu li mu leen di digal ci lu baax, wéet la ko moom képp ci ak jaamu. nee na Muusa bi mu daataan sàkku ci bani Israil ñu dem baytul maqdis dafa yabal ay nit ñu dem seeti lu fa xew ak num mel ngir ñu mën koo xibaar foofa nam demee. nee na ñooñu biñ jëlsee ni ko foofa ñu am kàttan na fa nekk, ñu gudd ay loos ak kaa ngi bopp, ni ko dëkk ba dëkk bu sangewu la. nee na banu Israël daal di tiit ci loolu ñu dégg, daal di lànk bañu topp ndigalul Muusa ci ne daal ñooñu mënuñoo xeexe ak ñoom. ni ko daal foofa ay bandi dañ faa nekk yoo xam ne ak i pankal yoo xam ne daal mënuñoo xeex ak ñoom. ni ko nag foofu moom duñ fa mën a dugg mukk li fekk ñu ñanga fa. boo waxee bañ génn nag léegi dinañ ànd ak yow dem dugg fa, waaye li fekk ñanga fa duñ dem. moom la Alxuraan naan wa iz qaala Muusaa li qawmihi yaa qawmi uzkuruu ni'matallahi alaykum iz ja'ala fiikum anbiyaa'a wa ja'alakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti ahadan mina al-'aalamiin yaa qawmi udxulul arda al-muqaddasata allatii kataba Allaahu lakum wa laa tartadduu 'alaa adbaarikum fatanqalibuu xaasiriin. qaaluu yaa Muusaa inna fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa fa in yaxrujuu minhaa fa innaa daaxiluun. am ñaari gaay yu génn yu jóge ci bani Israil ñoo xam ne ñu amuk ragal yàlla lañ, génn ci mbooloo mi di leen waar, di leen wax ni leen jaar leen ci bunt bii dugg fee ca baytul maqdis. bu ngeen duggee ak doole ci seen kaw ñooñu nuñ mën a mel rek seeni xol dana tiit te yàlla dana leen dimbale ci ñoom, te ngeen sukkandiku ci yàlla bu fekkee li ngeen di woote ci ngëm dëgg la. loolu ñaari gaay yu bokk ci bani Israël ñoo wax loolu, waaye nag bani Israël ñoom labiré ko wul ñooñu labiré dañ koo bañ, daal di wax Muusa ne ko daal izhab anta wa rabbuka fa qaatila innaa haahunaa qaa'iduun. ne ko demal yaag sa yàlla yaag sa borom ngeen xeex, waaye nun de fii lañuy toog xalaatuñ koy poussé. fii lañ mujj ak Muusa ñoom bani Israil, muy coono bu metti bi mu daj ak tukki bu yàgg boobu yi ana lu mu ci jële ci ñoom, muy lànk ni suufas xot soon duñ fa dugg rek. kon bani Israil seenu ko fitteer lu yàgg na ne ko Alxuraan leerale. ginnaaw bu Muusa defee farlu gi ak coono bi mu sonn ak fi mu jaar ak ñoom ak li mu doon ci mu'jizaat lépp ak fi mu jaar ngir yewe na leen, ñu continuer di fetteerlu. ana lu ciy pexe xanaa dellu ci yàlla rek jàmbat ko. Muusa daal di dellu ci yàlla ne ko man de oma kudul sama bopp ak sama mbokk mi, muy ñaar lañ daal, li mbooloo mi bari daal sama bopp laa am ak Haaroon. kon nag maa ngi lay ñaan ci sag maanute nga àtte sama diggante kàccoor yi te mooy bani Israël caay googu ñuy dund. nee na yàlla wuyu ñaanam googu yi xibaar ko ni ko xamal ko ni ko suufu xut su dey araamal nañ ko ci ñoom, danañu réer ci suufu Siina, àllub Siina ñeent fukki at. ni ko nag bul am njàqare ci
ñoo ñii nga xam ne dañoo lànk bañ a topp yàlla bul ci jàq bul ci tiit lépp dogal bi yàlla la te na ko borom bi lijjantee xam na ko loolu mooy qaala rajulaani min allazina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhim albaaba fa ida daxaltumuuhu fa innakum xaalibun wa ala allahi fatawakkalu in kuntum muminin qaalu ya Musa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahuna qaacidun qaala rabbi inni laa amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin qaala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fi l ard fala taasa ala alqawmi alfasiqin kon tontu kon ba tey am na ci ñooñ li ñu nettali ci qissatu Muusa ak Qaaruun dañoo wax ni Muusa bi mu jéggee géej gi ànd ak bani Israil dafa def lu aju ci wàllu yi ñuy rey di ko sarxe mu teg ko ci loxol Haaruna alayhi salaam ena bani Israil di andil Haaruna seeni hadiyu mu di ko teg ci rayukaay bi ko rayee jamono booba ni yàlla daan doxe ci ay sarax mooy bu ñu ko rayee ca rayukaay ba mu doon ab sarax kenn du ko lekk safara mooy jóge ci kaw ñëw lakk ko bi Muusa féetalee Haaruna loolu nag dafa doon lu naqari Qaaruuna ci xolam mu dal di ñëw ci Muusa ni ko waaw man kon ana sama cër ginnaaw yow kilifteefu bani Israil yaa ko yor yonente gi nekk ci sa loxo Haaruna nga dénk ko wàllu sarax yi ak yi ñu war a rendi te loola booba poste bu foor la woon man nekkuma ci dara te yéen ñëpp maa leen dàq jàng tawreet loolu daal na nga xam ni mënuma koo muñ Muusa giñal ko ci yàlla ni ko loolu teguma ko ci loxol Haaruna yàlla ci boppam moo ko teg ci loxoom Qaaruuna ni ko mukk loolu moom mënuma koo jàpp te danga maa jox firnde yu leer nee na Muusa dajale bani Israil ni leen andi leen seeni yat ku amu yat na ko andi koo xam ni nag bu xëyee gis na aw yatam def ay banqaas sëq am ay car kon moo gën a yay ci cërub ñuy fab asaka yi di ko dajale ci loxoom mu di ca def la ko ci yoon digal biñ dajale seen yat indi ko ci Muusa kenn ku ne bind saw tur ci saw yat Muusa takk ko mu def ab leew Muusa ne ko ci xubba bi mu daan jaamoo yàlla ñuy wattu seen yat ba bët set yatu Haaruna daldi firinciku daldi am ay xob yu wert nee na Muusa daldi wax Qaaruuna ne ko waaw ndax gis nga lii ndax maa ko def nee na Qaaruuna ne ko wallaahi lii gënta yéeme li ma gis njabarkat yi di ko jëf moom Qaaruuna loolu rek la daldi tontu Muusa daldi mer daldi ànd ak mbooloo ma ko topp ñu beru Muusa nee na Muusa de mu daranteeg moom di maslaha ngir jege ñaale gi dox seen diggante waaye teewut Qaaruuna moom fu mu toll rek di ko lor jamono bu ne rek mu di ko lor ci ay wax ak yu bare bare nee na lu ko Muusa gën a dabu gën a maslaak moom ngir bëgg koo xëcc mu del siwaar ngir jege ñaale gi ak mbaaxu gi rek ak mbaaxu yonent rek mu gën a dolli ko ak rëy rëylu gën a dolli ko ak ndëngte gën a dolli ko ak jeng gën a dolli ko ak juyoo ak Muusa ba àgg na ci tabax ak kër bunt bi mu def ko buntu or bu xonq rafet lool
ba ci miir bi sax daf ko defal lu mel ni ay tableau yooyu ñun orné ko or mu doon kër gu yéeme goog genn la woon ci jamono boobu borom bani Israël dafa xëy si ak gontu si mu di leen jox aw ñam dafa lekk di naan di waxtaan ak moom di ree ñi gën naa fekk daal mbooloo mépp fa la ñuy daje lu ne ñu wax ko ci Muusaa ak mbooloo mi aju ci moom ni mu xewee ci jamono bii nu toll Ibnu Abbas nee na bi loolu amee yàlla wàccee asaka joxe ndigal ci asaka lu jiyoo googu am na digganteem ak Muusaa mu seet yoon moom koy jaar waaye mu fetteerlu rek gën a wane gannaaw bi yàlla wàccee asaka joxe ci ndigal ci asaka ju ñu war di génne ci alal yi ñu yor nee na Qaaruun na ñëw ci Muusaa yéwénoo ak moom ci junni bu ñu wax junni bu ñu war a génnee junni dinaar yu ñu war a génnee mu yéwénoo ak Muusaa ci war a génnee benn dinaar bu dee junni dërëm yu mën a doon mu yéwénoo ak moom ci génnee benn dërëm Muusaa ànd ak moom ci loolu yi waaye ba mu demee ba mu limee li mu war a génne ci alal mu bari ci moom mu daal di fetteer ni daal loolu moom du ma ko mën a génne junniy dinaar yu ne benn dinaar junniy dërëm yu ne benn dërëm junniy gàtt yu ne benn gàtt lu mu mën a doon daal lu ñu ci war a génne junni benn la ci war a junni yu mu ci mën a doon benn la ciy génne waaye ba mu ko seetee loola bari na ci moom ba ab xolam attanul di ko joxe Qaaruun dal dajale bani Israël ni leen Muusaa lu ne digal na leen ku ngeen topp ko léegi nag li mu bëgg mooy jël seeni alal lu ciy seen xalaat ñu ne ko yow di yaay suñ mag di suñ kilifa lépp loonu digal yaay seet loonu digal nga digal na ko mun leen li ma leen digal daal mooy ngeen indi diw mi nga xam ne ab njaalookat bu jigéen la ab njaalookat la jigéen ju ja dàqoon a njaaloo mun leen da ngeen koy indi ñu jox ko ab neexal ci mu tuumaal Muusaa boppam loolu bu ko xasee tuumaal Muusaa ci digg mbooloo mi bani Israël gépp danañ ko bàyyi jamono bu ne rek mi ngi def pexe ndax am naa fekk la def pexe yu mbooloo mi bàyyee Muusaa ndax kilifteefu àddina gi mu bëgg te amu ko ci jamono boobu waaye bi mu waxee loolu des ci ñoom loolu bani Israël ñu bañ mu nekk ak ñoom ci noonu nekk ak ñoom di bijoog ñoom ba àttan leen jox ay neexal sax yooyu dinañ ci d'accord ci li mu wax bañ ca d'accordee ñu andi woy jigéen ji Qaaruun neexal ko junni dërëm am na ñu ne junni dinaar la ko neexal ñii dañoo wax ne da ko ni rek seetal loo bëgg ma jox la ko dugal la ci sama biir jigéen tànn teg la ci kaw te nga tuumaal Muusaa sa bopp bu bani Israël gépp teewee ëllëg ñu wax ne ci ëllëg sa Qaaruun dajale bani Israël daal di ñëw ci Muusaa ñëwee ci Muusaa ne ko bani Israël dañoo dajaloo ngir déglu ci say ndigal ak déglu ci yi nga leen di tere ak bëgg it nga leeral leen seen màndargay diine ak seen attey sharia ne bi mu waxee loolu moom Qaaruun Muusaa dal di génn booba ñu ngi ci ak ndeneer ci suuf dajaloo ci genn ndaan fay Muusaa ñëw di def ab xutba di leen waar
bokk na ci lam leen wax ci waaraate wa ni leen yéen bani Israël ku ci sàcc nu dagg loxoom, ku ci dóor ñu dóor ko juróom-ñett fukki yar, ku njaaloo te amul soxna ñu dóor ko téeméer yar, bu amee soxna ñu jam ko ba muy faatu. dina Xaaroona ne ko ak ko kii njaaloo donte yow la sax, Muusaa ne ko ak doonte man la sax. mu ne ko bani Israël li ñu ngi wax ni yaa def nangam ci diw sàngam, diw mu jigéen ne yaa ci def nangam, tumaal ko ci ak njaaloo. nee na Muusaa ne ko man, mu ne ko waaw. Xaaroona ne ko yow la bani Israël wax. nee na mu ni ko woo leen ko, Muusaa ne woo leen jigéen jooji, bu fekkee wax na ni man la kon nam waxee rek noonu la dem. nañu dem wooye jigéen ja. bi jigéen ji ñëwee Muusaa ne ko yow diw, ndax maa def ci yow nangam li nit ñi wax, li ñii di wax ndax maa ko def. daat koy réyal ñaan ko ci yàlla mi xaral géej gi Muusaa ak bani Israël wàccee tawreet ci Muusaa, mu ne ko maa ngi lay jéb sa diggante ak yàlla nga dëggal ndax li ñu wax maa ko def. bi ko Muusaa waxee loolu yi nag yàlla dabaatal ko ci tawfiixam moom jigéen ji, mu daal di wax ci xelam ni na tuub sell tey jii de moo gën ci man may lor yonent bi yàlla. mu daal di tontu moom jigéen ji ne ko déedéet, dañuy fen de. Xaaroona moo ma jox am neexal ci kaw ma tuumaal la loolu, ma tuumaal la ni su mbooloo mi dajee naa la tuumaal ni yaa njaaloo ak. bi jigéen ji waxee lii nag Xaaroona daal di am kersa lool, daal di jatt boppam, mbooloo mépp ni cel, mu xam ne dugg na ci alkande ju mag. Muusaa dal di rot sujjootal yàlla di jooy te toroxlu di wax ni yàlla kii de sab noonu la te lor na ma te bëgg na ma gàcceel te ŋàññ na ma. yàlla bu fekkee sab yonent laa yàlla na nga ma meral te defal ma kàttan ci moom. nee na yàlla wax yu ko ni ko yëkkatil sa bopp te digal suuf si lu la soob dana la topp. nee na Muusaa daal di bani Israël yàlla moo ma yónni ci Xaaroona ni ma yónnee woon ci Firawna. ku ànd ak moom bu yeboo taxaw ci béréb bu Xaaroona te taxaw xaar lay ñëw. ku ànd ak man nag boo yeboo beru Xaaroona. nee na ñépp beru Xaaroona ba mu des ñaari nit. nee na Muusaa daal di wax ni suuf si jël leen, yaa ardu xuziihim. nee na suuf si jël leen ba ci seeni dojor. mu ni ko jël leen, suuf si jël leen. nee na mu jël leen ba ci seeni bëti woom. nee na mu ni suuf si jël leen. nee na mu jël leen ba ci seeni pooj. nee na mu ni suuf si jël leen, mu jël leen ba ci seeni ndigg. nee na mu ni suuf si jël leen, mu jël leen ba ci seeni doq. nee na Xaaroona ak ñaan yi mu àndal lépp rek mu ngi toroxlu ci Muusaa. Xaaroona di ko ñaan ci mbokk giñ mbokk ba nettali nañ ci lenn ci xibaar yi sax ni ñaan na ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon, waaye taxul Muusaa gestu ko ngir taruk mer mu tar di wax ne suuf si jël leen ba suuf si maasale ñëpp ñu duggandoo ci biir ñu ñett Xaaroona ak ñaar ñaan kon ni yàlla wax yu ne Muusaa ne ko Muusaa de gisuma ku la gën a teeng, ndax juróom-ñaar fukki yoon ñu sàkk ko ci yow ak xet li woo leen de yërëmoo leen, te man de giñ naa ci sama tëdd nga ak sama mag nga nit buñ ma sàkk woon ci man ak xet li ko benn yoon képp rek danañ ma fekk ma doon aji jege di doon aji wuyu ak Xataada wax na ne net li nañ ko ni ko jamono bu ne boobu ba fi ñu toll nii bés bu set yàlla dina leen muur lu mat ab taxawaay, danañ jàll ci biir suuf si lu mat ab taxawaay ba duñ dañ di sóobu ci suuf si di jëm gën a jëm suuf moom Xaaroona ak ñaar nit ñi ba yowmal xiyaam. wax na ne seenug nóor ci suuf si amatu yemukaay ba yowmal xiyaam bés bu set dañuy gën a nóor. jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na
am na benn waay bu doon sikarewu ci ñaari mbubbam di xool ñaari wàllam boppam yéem ko yàlla muur suuf si ci kawam muy nuur ci suuf si ba yomal xiyaam du amul yow loolu mooy baynama rajulun yatabaxtaru fi burdayhi wa yanduru fi atfayhi wa qad ajabahu nafsuhu iz xasafa allahu bihi al arda wa huwa yatajaljalu fiha ila yawmi alqiyamati wax nañ ni bi yàlla muuree Qaaruuna ak ñaari àndandoom yooyu ci suuf si Banu Israel dañoo mujj di waxtaane ci seen biir di déyante di wax ne Muusaa li tax mu ñaan yàlla Qaaruuna ba mu dugg ci suuf si dafa bëgg a féetewoo këram gi ak i alalam ak magasin yi mu amoon ne ne yàlla Muusaa dal di ñaan yàlla mu muur kër gi ak i alalam yépp bu fi dara des wax nañ ni loolu mooy li alquran ni fa xasafna bihi wa bi déerihi larda fama kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin nee na bi mbugalum yàlla moom wàccee ci Qaaruuna jullit yëpp sant yàlla jullit ya ko doon waar doon ko xupp mbirum yàlla ñoom ñëpp dañoo santaat yàlla ndax am na ñu ko doon wax ne ko laa tafrax inna allaha la yuhibbul farihina mooy bul sikaréew ndax yàlla kat bëggul ñi sikaréew wabtaxi fi ma aatayka allahu daara laaxira mooy li la yàlla may na ci sàkku ëllëg wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk ginnaaw bu ko yàlla muuree dañoo sant yàlla ñu jullit yooyu ña doon mébét am li Qaaruuna amit dañoo mujj sant yàlla ñoom itam mooy wa asbaha alladina tamannaw makaanahu bi lamsi yaquluuna way ka anna allaha yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdir lawla amanna allahu alayna la xusifa bina way ka annahu la yuflihu alkaafiruun ña doon mébét Qaaruuna it ginnaaw bi dañoo sant yàlla lool ci bañ amut lam amat loolu yi fii la yàlla jaar ak noonu yàlla boobu di Qaaruuna mi lépp yonante ma ci bépp balaa ak bépp nattu alak ay noonam muy Firawna ak Haamaana ak Qaaruuna ni ko yàlla waxe ni wa Qaaruuna wa Firawna wa Haamaana wa laqad jaa'ahum Muusaa bil bayyinaati fastakbaruu fil ardi wa maa kaanuu saabiqiin fa kullan axadnaa bi dambihi fa minhum man arsalnaa alayhi xaasiban wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man agraqnaa muy ñett ñooñu kon foofu la qissa Muusaa ak Qaaruuna yam kon ñu sësale ci qissatu Muusaa ak Xudar ute ci sabab bi tax Muusaa jógoon di sàkku ji Xudar wax ni jële nañ ci Ibnu Abbas ñu wax dafa am benn waay bu ko laaj ne ko yow Ibnu Abbas noo faa mi soxna si Kaab day wax ni jële na ci Kaab bu mu wax ne Muusaa dafa sàkku xam-xam ñu wax Ibnu Abbas ne ko dañoo jële ci Noofa mi soxna sa Kaab mu wax ni jële na ci Kaab mu wax ne Muusaa mi demoon di sàkku ji xam-xam kat Muusaa ibnu Maysha la Maysha ne na Ibnu Abbas ne day fen ne Noof day fen ndax man Kaab moo ma nett li jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne Muusaa mi yonent bani Israil moo ñaanoon yàlla ni ko yàlla bu fekkee am na kenn ci sa jaam ku ma ëpp xam-xam tegtal ma ko
neen yàlla ne ko naam waaw sama jaam yi am na ci ku la ëpp xam-xam daal di koy melal béréb ba Xudar nekk digal ko mu dajeeg moom ni ko lii Kaab moo ma ko nettali jële ko ci yonente bi kon kee bu waxee ni Muusa ibnu Mashar day wax jële nañ ci Haarun ibnu Antara mu jële ci baayam mu jële ci ibnu Abbas mu wax ni Muusa dafa ñaan yàlla ni ko yàlla sa jaam ñi ku la ci gënal nee na mu ni ko ki may fàttaliku te duma fàtte mu ni ko sa jaam ñi ku ci dàq àtte mu ni ko kiy àtte ci dëgg te du topp bànneexam mu ni ko sa jaam ñi ku ci ëpp xam-xam mu ni ko mooy kii sàkku xam-xamu nit ñi di ko dolli ci xam-xamam ndax mu mën a am baat bu ko gindi wala baat bu ko delloo ci réer gum ne naroon a dugg nee na mu ni ko yàlla ndax am na ci suuf si kaw suuf si kenn ku ma ëpp xam-xam mu ni ko waaw nee na mu ni ko yàlla ko kumu mu ni ko Xudar nee na Musaa ni ko ana fu ma koy sàkkoo fu may wute seeti ji Xudar mu ni ko mu ngi ci tefesu géej gi fi aw doj mu ni ko jën wi nga yor lakk ko fu mu demee ba rëccaat dugg ci biir tefes gi rek boor yooyu fa la Xudar nekk nee na kon jën wi la def mooy dalil ci fa Xudar nekk fekk booba ñu ngi wàjj aw jën def ko ci ab boîte xorom ko mu doon lu ñu war ci dunde jële nañ ci beneen riwaaya ci Ibnu Abbas ba tey mu wax ni Muusa bi mu demee ba not aw nitam ba mu demee ba not Firawna yàlla wàcceel leen alman wasalwa muy gëmmeen ak lem gu weex Muusa da doon xutba Bani Israël di leen waar di leen fàttali leen yàlla defal ci ay xéewal ak yiw ndax musal na leen ci Firawna alak seen noonu wutal leen ci kaw suuf si waqante ak seen yonent tànn ko defal ko ak cofeel lépp lu ngeen ko ñaan mu may leen ko seenub yonente moo gën ci waa kaw suuf loolu ci xéewal leen yàlla defal la bokk ngeen di jàng tawreet yàlla nee na Muusa bàyyiwut genn xéewal gu leen yàlla xéewale te leeralu leen ko ci bis boobu xamal leen ko ci bis boobu nee na Bani Israël benn waaye bu bokk ci Bani Israël jóg ni ko waaw ndax xam nga kenn ci kaw suuf ku la ëpp xam-xam yow yonent yàlla bi nee na Muusa ne ko déedéet nee na yàlla yedd ko ngir lim delloowut xam-xam boobu ci moom ak yabal Jibril ci moom alayhi salaam ni ko yow Muusa sa borom nee na ndax xam nga fa muy def xam-xamam fépp ba tax nga naan kenn ëpp ma xam-xam am naa ab jaam bu nekk ci diggante ñaari géej gi dajewukaay ñaari géej gi boo xam ne moo la ëpp xam-xam nee na Muusa ñaan boromam mu woon ko jaam boobu yi ndax mu mën koo topp sàkku ci moom xam-xam nee na yàlla wax yu ko ni ko ñëwal demal ci géej ga da nga fekk ci tefesu géej gi aw jën jël ko jox ko kooki nga àndal muy sa taalibi boobu di Yoshua ibnu Nun ni ko fa fu ngeen demee ba jën woowu yi delluwaat ci géej gi dundaat rek foofee la sama jaam boobu nekk jaam bu baax boobu nee na Muusa génn daal di ànd ak taalibeem boobu muy Yoshua ibnu Nun ñuy sàkku ji dajewukaay ñaari géej gi ngir bëgg faa daje ak Xudar alayhi salaam booba ñu ngi yor jën wi ñu wàjj ko xorom ko nee na loolu yi la alxuraan di junjuni wa is xaala Muusaa li fateehu fataa jooju mooy Yoshua ibnu Nun ibnu Efraim ibnu Yuusufa alayhi salaam ni ko laa abrahu hatta abluga majma al bahrayni aw amdiya xuquba
ni ko duma dañ mukk di dox te dama àgg ci diggante dajewukaay ñaari géej yi muy géejug Faris ak Rome ci féeteeg penku. Xuquban nag buñ ko waxee mooy jamono ju yàgg nee nañu daal di ànd yor mburu ak jën wow yi nga xam dañ ko wàjje xoram ko di dox ba àgg ci doj wi ci dajewukaayu ñaari géej yi ci guddi lañ fa àgg. waaye ñaari géej yi ci guddi lañ fa àgg de maa ul xayaati dañ koy tudde moom bët boobu ndox moom lañ wax ni lépp lum laal rek ak dund dina dellusiwaat ci moom muy lépp lu ndox ma laal rek dana dundaat ak doon si dafa deewoon ndox moomu nag bi mu tisee ba dal jën wi la doo ruug dund dal di dellusiwaat ci moom mu dal di yëngutu ci biir buwaat boobu ñu ko defoon dal di dund dal di tàbbi ci biir géej loolu la alquran di wax ni falamma balaqa majmaa baynihima nasiya huutahuma fattaxada sabilahu fi lbahri saraba ne biñu demee ba jéggi ba dox ba sonn Muusaa ne ko sonn nañ indi añ bi man na Yuusu ibnu ni ko moo la ko fàtte woon a wax de waaye biñ tollee ca foofee ca doj wa day jën wi dafa dal di dundaat dugg ci biir géej gi nee na Muusaa ne ko zalika ma kunna nabghi fartadda ala aathaarihima qasasa nee na Muusaa ne ko foofu fa lañ doon sàkku ñu daal di wëlbatikuwaat dellu fa ñu jóge woon di xañtu seen tànk nee na bi Muusaa delloo ba ci dajewukaayu ñaari géej mu gis fa Xudar kon ñu indi tuuti ci xibaari Xudar door a jàll ci waxtaan wi diggante Muusaa mi ngi tudd Binya ibnu Malkaan ibnu Amir ibnu Salih ibnu Arfaxshad ibnu Saam ibnu Noox moom Xudar jële nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ba mu rañaanee jëm ci asamaan mu wax ni bi mu nekkee ci kaw alburaax Jibril ànd ak moom ñu romb xel gu neex mu laaj moom Yonent bi ni ko li Jibril xet gi lu ne Jibril ni ko dafa am benn buur bu nekkoon ci jamono yu jëkk ya daan doxalin wu rafet ak waa nguuram mu am benn doom amul kenn ku dul moom doomam jooju nag mu jox ko ab yarkat bu ko yaral xale bi di baagante diggante yarkat ba ak baayam waaye ci diggante bi mu daan fa romb benn jaamukatu yàlla mbirum jaamukat boobu yéem ko lool xale bi dafa taxaw ba miin ko saa bu yàggee ci diggante bi rek ki koy jàngal ab yar dafay jàpp ni bàyyi ma ko téye woon ma nga woon seen kër bàyyi mit bu guddee àll bu ñëwee mu jàpp ni yarkat bee ko téye woon ba xale bi màgg ci noonu jël ci jaamukatu yàlla bi jikko yam yor yépp ak xayatu jaamu yàlla kam daan jaamu benn bis waa nguur gi wax buur bi ne ko amoo benn doom bu dul kii danga ko war a dencal soxna ndax mu am ay doom nee na baayam gaaral ko ak denc soxna waaye mu bañ moom Xudar bi mu ko ci sonal ko ci nee na Xudar d'accord mu may ko ab jébér kenn ci doomi buur yi da ko may nee na ñu togg ko indil ko moom Xudar bi jigéen ji ñëwee ba agsi foofu yi
Xodar ni ko danaa la xibaar mbir moo xam ni bu fekkee dégg nga ko te sàmm ko yàlla dana la musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaxira waaye boo siiwalee sama secret day yàlla dana la musal ci àdduna ak ci alaxira jigéen ji ne ko lumu mu ne ko man ab jullit laa diine ji may dund bokkut ak diine ji sama baay doon dund jigéen nit itte woowuma ko bokkul ci samay aaju bu fekkee mën ngaa sax fii fi man ci noonu nekk ci diine ji may dund kon baax na bu fekkee mënoo ko nag nga dal di dem seen kër seetal loo ci tam bi amee ab diir amuñ doom mag ñi dajaloo ni baayam sa doom ji dañoo yaakaar ni dafa am gàllankoor ndax bi mu yoree soxna si yàgg na te amaguñ ak njaboot ba léegi ne baayam woo ko wax ak moom ci mbir moom yi Xodar ne ko doom nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk woo jigéen ji wax ak moom ci loolu yi ne ko sama doom ji yàgg na ak yow te amagu leen doom ba léegi loolu la ko waral jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni loolu yi ko Xodar tontu ne ko loolu nekkul ci sunu loxo ci loxol yàlla la nekk bi amee ab diir baayam dal koy woo ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga fase sa soxna si te ñu wutal la keneen ku mën a am doom wax it ab sëy bañ koy wax doom a tax waaye ngeen ànd lu yàgg te moom leen am doom daal kon nañ seet kenn bi mu ko waxee Xodar bañ waaye mu sonal ko di ko lëjal ba tàggale leen di koy may beneen jigéen boo xam ne ab jeeg la ku tàmbulee am doom ba noppi la waaye bi mu ñëwee moom jeeg bi Xodar wax ko la mu waxoon ku jëkk ka rek ni ko teewoowuma jigéen te diine ji ma nekk diine islaam la nekkuma ci diine ji sama baay di dund bu fekkee mën ngaa nekk ak man ànd ak man ci loolu yi baax na boo ko mënut ma teel laa yeewi nga ñibbi seen kër bañ ci sonnante waaye jigéen ji d'accord ak moom ci loolu yi wax ko la ko jigéen jëkk ji waxoon ni ko dinaa mën a dund ci li ngay dund ñu ànd ab diir amuñu doom bàyyam woote ko ba mu ñëw mu waxate ko la mu waxoon jigéen ju jëkk ji ni ko damaa gis kii lu tax mënu leen am doom ba yàgg mbaa dangaa gàllankooru waaye Xodar tontu ko la mu ko daan tontu bu jëkk ni ko doom nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk mu woo jigéen ji wax ak moom ci loolu jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni tontu lu Xodar loolu yi ni ko loolu di nekkul ci sunu loxo ci loxol yàlla la nekk ñu am ab diir di dund ci loolu Binta am doom baayam ayibal ko woon ko ni ko yow dama yaakaar na gàllankooru dal ci kawam mere ko daal ba Xodar tiit jàpp ni mu ko mere daal yàlla ba mu fay doxee sax rey ko ndax mbiri buur la bi mu ragalee baayam rey ko mu daal di génn dal di topp njaam kenn xamut fu mu jëm xamuñ penku la jaar wala sow xamuñ ndijoor la Xodar jaar wala càmmoñ ni mes baayam amuk rëcc lool ci lim def dal di yabar téeméeri góor ñu di ko wër ci ay yoon yu bokkul biñ koy wër ba am fukk ñu dugg ci benn dun ci géej gi fekk ko fa biñ ko fekkee Xodar ni leen danaa leen wax benn mbir bëgg ngeen nëbbal ma ko bu ngeen ko nëbbee yàlla dana leen musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaxira waaye bu ngeen siiwalee sama secret day yàlla dana leen mbugal ci àdduna ak ci alaxira ñu ne ko waxal loo sopp lu mu doon mun leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wër ne yéen ñu ne ko waaw mun leen kon da ngeen nëbb sama mbir bu leen wax sama baay ni ko gis ngeen ma seen moroom yi wër te gisuñ ma la ñu wax bu ngeen demee na ngeen ko wax ndax bu ngeen waxee sama baay ni ko gis ngeen ma day wala ngeen jël ma yóbbu ci moom dina ma rey te bu boobaa sama deret yéena ko gàddu nee na bi mu leen waxee loolu ñu bàyyi ko daal di dem
waaye bañ demee ca buur ba ca baayam juróom-ñeent ñépp dal di wax ne ñun gis nañ Xudar mu wax nu nangam ak nangam ba tax ñu bàyyi ko kenn rek ci ñoom muy aji fukkeel ja wax ne ah man de óoma ci benn xam-xam juróom-ñeent ñëpp maasi ne ko day wax rek ñun ñoo ko gisandoo mu wax nu nangam ak nangam bu la soobee nag mën nañoo dem léegi dem jële nee na buur bi leen dellu leen dem sàkk jële ko andil ma ko waaye bi mu leen yabalee ñu war koo jëli fekk Xudar ragal na ñuy ñëwaat di ko fekk mu daal di tuuxu dem ci beneen béréb bu bokk ak boobu ñu dem ci béréb bañ ko gisoon seet gisuñ ko ñu dellu si daal di wax buur bi ni ko gisuñu ko mu rey leen ñoom ñëpp nga xam ni kenn ka waxoon ni gisuñ ko daal dëppoo woon ak Xudar ci lam dalante woon ak moom rek moo ci mucc juróom-ñeent ñooñu noonu la leen buur bi reye bi loolu amee jigéen ji daal di woo jeeg bi muy jigéen jim ko buur bi woo jigéen jim ko mujj may ni ko yow sama doom ji li nu ci dal lépp yaanu ko teg ndax yaa def nangam ak nangam ba tax mu dem daal di rey jigéen jooju jigéen jën jëkkoon may Xudar bi mu déggee loolu yi daal di daw ngir ragal ku ko rey aji fukkeel jooju yi nga xam ne mook ñoom lañu yabaloon ñu di ko wëre te juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen mu daal di wax ne ah ginnaaw rey na juróom-ñeent ñëpp nag wóoruma mën naa am mën na ci teg daal di daw moom tam ba ci benn dëkk mu fekk fa jigéen ji dawoon muy jigéen ja Xudar jëkkoon a yor mu fekk foofu muy taxan ne benn bés góor googu yi dégg jigéen ji muy wax ne bismillaahi bi mu ko déggee ni ko yow yoway kan nee na jigéen ji xibaar ko fi mu jaar ak Xudar mi ñu ko jëkkoon a may ak diine jëm nekk ak wóote gu mu wóote ak diine yi bàyyam woon ko ne ko daal ab jullit la moom bu gëm yàlla nee na góor gi ne ko man mii it mooy aji fukkeel ji nga xam ne bàyyam dañoo yabaloon ñu di ko wari juróom-ñeent ñëpp lanu Xudar wax ñu war ko dañ rey leen ñoom ñëpp mel na man ma ko ci warutoon képp maa ci des ma itam dama daw ngir ragal moo ma andi fii daal di wax jigéen ñi ko ndax mën naa laa denc ginnaaw ab jullit nga may ab jullit ñoo bokk ci dina juñ gëm te ma laa denc ñu jaamu yàlla fii ba ñuy dee jigéen ci ni ko waaw ñu daal di dem ci benn dëkk di fa dund dëkk boo xam ne lenn ci Firawna yi ñoo ci nekk maanaam buur bu doon ab yéefar fa nekk nan ñu dëkk fa di fa jaamu yàlla ba am fa ñetti doom nee na góor gi wax jigéen ji ne ko su ma dee nag ma suul ci néeg bi ñu nekk naka noonu njaboot gi ñu nekk sun njaboot gi ku ci dee ku ne nañ ko suul ci néeg bi ndax bëgguma sunuy bàmmeel di jaxasoog bàmmeel yi yéefar yee ka ca mujj ci nun na dénkaane ñu mabbu néeg bi ci suñ kaw nee na góor gi faatu jigéen ji denc ko ginnaaw bi nag buur boobu ñu jamonoon te dégg ni ñoom dañuy wéetal yàlla ay jullit lañ buur bi yónnee woolu jigéen ji bi mu ñëwee mu digal ko ne ko diine ji nekk da nga koy bàyyi jigéen ji bañ buur bi dal di digle ñu jël cinul përëm duy ko ba mu fees ak ndox baxal ko ba mu bax mu digle ni jigéen ji ak i doomam nañ leen dugal ci mbana gi baxal leen ci ba ñu ñor bu fekkee ni nangu ñoo bàyyi diine ji ñu nekk dellusiwaat nee na bi ñu indi mbana gi ba baxal ko wax jigéen ji ne ko bàyyil diine ji nga nekk mbaa ñu sànni la ci biir yaag say doom nee na jigéen ji bañ ni sànni ma ci biir mbana gi maag samay doom moo ma gënal may jàmm ku dul yàlla nee na buur bi digle nañ jël doom ji ci ju mag ji ñu jël doom ju mag ji sànni ko ci cën li muy bax ba sooy ba ñor xom lépp jigéen ji di xool mu digle ni jël leen doomi ñaareel ji ñu jël doom ji sa topp sànni ci biir cën li muy bax ba ñor waaye jigéen ji taxoon mu arrière fekk mi ngi yor benn doom buy nàmp biñ demee ba jël doom jooju bëgg ko sànni nag jigéen ji tiit daal di xëccoog ñoom doom jooju yi ngir metti gu loolu metti ci moom dana xale boobu doon nàmp wax ak yaayam ne ko muñal ndax ñun ñëpp aljanna la ñuy daje
biñ demee ba sànni doom ji ba moom jigéen ji mu des si mun leen am naa benn aaju ci yéen bu ndaw. ñu ne ko lu mu doon mu ne leen bu ngeen ma sànnee ci cin li na ngeen nu sóol ñoog sunuy yax ci biir néeg bi te màbbu néeg bi ci suñ kaw. nee na ñu nangul ko loolu yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee barañaan mu am xet gu neex gu ko xeeñ mu laaj Jibril ne ko xet gi lu mu doon. nee na Jibril nettali ko xissa bi ne ko xet gii di la xeeñ nag mooy seenu xet ñoom ñooñe. wax nañ ni Jibril dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dafa am aw gaay yu bokk ci waa dëkk boobu ñoo xam ni dañoo duggoon ci géej gi di commerce. ba ñuy commerce am ay duus yu leen ngelaw lu tar fekk leen ci biir géej gi du si leen sànnenta ba seen gaal gi yàqu. bi mu damoo bi gaal gi demee ñaari gaay jàpp ci aw dénk ci dénk gaal gi di feey ba dénk yooyu yóbbu leen ci benn dun ci duni géej gi. ñu génn di wëndeelu ci biir dun boobu fekk fa Xudar alayhi salaam mu sol yére yu weex di julli. nee na ñu toog ba mu noppi ci julli gam doon julli ba mu leen geestoo ni leen yéene ñan. ñu ne ko ñun de dëkk sàngam lañ jóge ñoo ñëw ci géej gi nag doon commerce sunu gaal yàqu ñu jël ay dénk jàpp ci ba mënu andi ci dun bi nga nekk. mun leen bu ngi leen neexee ngeen toog fii di fi jaamu yàlla ànd ak man ci birab bi te seen wërsëg yàlla dana leen ko fi indil ni ngeen ko bëggee. bu leen soobee it nag ma delloo leen ci seeni kër. nee na ñu ne ko delloo na ci sunuy kër. nee na mu ni leen ci sartu ngeen jox ma kóllëre rek yàlla ngeen wëlalanteeg man fii dalanteeg man ci ni du ngeen wax kenn li ngeen gis samay mbir du ngeen ci wax kenn dara. dañuy jox ko kóllëre ci ni ko dinañ nëbbu sekk dem. nee na Xudar gis ay niir yu fay jaar mu woo leen laaj leen fu ngeen jëm. niir wu ne wax ko fa mu jëm. nee na mu boole leen niir yi daal di ne niir yi ñaar ñi jëlal leen ma leen ba yóbbu leen ci dëkk sàngam. nee na ñu jël leen ba yóbbu leen ci dëkk boobee ñu kenn ku ne ñu teg ko ci kaw téegum terraasam. kenn ki dogu ci nëbbule ko Xudar wax kenn ki dogu ci siiwal ko. ka dogu ci siiwal ko nag ba mu ñëwee dafa déclaré ci kaw ni am na labire gu ma am. ñu yóbbu ko ci buur ba ne ko lan mooy sa labire mu ne ko dama gis naa sa doom ci béréb sàngam ak sàngam mu defal ma nangam ak nangam. nee na buur bi ne ko loolu ku ci am ku ko seet rek ku ci xam dara mu ne ko diw maa ngi moom a àndoon. nee na ñu buur bi yeble ci diw moomee ba mu ko laajee waaye ne ko géej gi daal duggoon nañ ci maag moom gaal ga damm ñu jàpp ay dénk du si ñu sànnente bañ génn ci tefes gi waaye nag loolu moo wax ci mbirum sa doom te wax dëgg xawma ci dara. warkat bi ne ko yabalal ku la neex ci ñoo yónni ñu ànd ñu dem ma wan leen fa mu nekk. nee na buur bi daal di téye waaju ji wax dëgg waaju ju def li ko Xudar waxoon mu téye ko ni ko sa morom mi bu waxee dëgg dinaa la rey. waaju mu boole ko ay nit ne ko yow itam boo waxul dëgg dinaa la rey. ba ñu demee ba ca fa Xudar nekkoon waa ji xool gisul dara ñu dikk ni buur bi kii moo dàq fen ci àdduna bépp foofu gisuñ fa dara ñu jàpp ko rey ko. kon lii mooy li am ci mbiri Xudar ak tàmbali am mbiram ak digganteem ak baayam. wax ni mi ngi nekkoon ci jamono yi ki ñuy wax Firidun buur la di ibnul ab Xobba ci wax yi ñu ëpp ci borom xam-xam yi. wax nañ ne Xudar mi ngi bokkoon ci mbooloo mi daan ànd ak Sil-Xarnayn tukki dox bu bari bi mu daan dox ci mbooloo mi ànd ak moom ci la bokk. wax nañ ne moo ko Sil-Xarnayn ànd nañ ba mu gis dexuk dund muy aynul xayaati naan ca ndox ma loolu li ma waral mu des di dund ba jamono bi ñu toll. wax nañ ne Xudar mi ngi ci kaw suuf
di dund kon loolu mooy li aju ci fànn googu ñu dellu ci fi ñu toll woon ci waxtaanu Muusa ak Xodar wax nañu Muusa ak talibim boobu di Yuusa ibnu Nun dañoo àgg ci Xodar ñu fekk muy julli ci kaw sajaada bu vert ci kaw ndox mi Muusa nuyu ko Xodar ne ko seen suuf ana foofu nuyoo boobu am mu ne ko mën a Muusa nee na Xodar ne ko Muusa mu bani Israil nee na mu ne ko waaw mu ne ko Muusa am nga soxla su la war a doy ci bani Israil de Muusa ne ko sama borom moo ma yabal ci yow ngir ma topp la ngir xam lu ci sab xam-xam dinañu toog di waxtaan ñu toogee tàmbalee waxtaan am picc mu ñëw cof ci ndox mi ñu Xodar ne Muusa yow de sa xel la ca toqoon mooy yaa ëpp xam-xam ci waa suuf waaye sab xam-xam ak sama xam-xam ak xam-xamu mboole ñi jëkk ak ñi mujj day buñ ko nattalee ci wàllu xam-xamu yàlla moo gën a néew li picc mi cof ci ndox mi loolu mooy li alxuraan naan fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman ñu dem ba fekk benn jaam ci bu bokk ci sunuy jaam bopp may nanu ko yërmande xamal ko xam-xamul laduni yi te mooy al ilmul laduni yi muy xam-xam bu jóge ci yàlla Ibn Abbas wax na ne Xodar dafa xamoon xaybu dafa xamoon ilmul laduni yi nee na Muusa ne ko ndax mën naa laa topp ci kaw nga xamal ma li nga xam mu ne ko innaka lan tastatia ma'i sabra ne ko sag mënoo muñ ànd ak man de ndax man xam-xamu baatin laa yor muy xam-xam bu ma yàlla xamal te nit mënta muñ lum xamut loolu mooy wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran ne Muusa ne ko danga ma fekk ma doon ab muñkat ndem soob na yàlla te du ma mooy sa ndigal benn neen ne Xodar ne ko boo ma toppee nag bul ma laaj dara te du loo gis lu ne daal mu bul ma ci laaj dara te du maa la ko jëkk nettali lu ma la waxut rek bu ma ko laaj nee na ñu ànd di dox di wut ak gaal gu leen yóbbaale bi ñu wutu gaal di dox ci tefes gi ak gaal romb leen nee na ñu arrêté ko mu jël leen nee na dañoo xàmmee Xodar ba tax ñu nangu leen a jël nee na bi ñu duggee ci biir géej gi Xodar dal di jàpp aw semiñ dal di dem ci benn dénk ci dénk gaal gi dem di ko dajji ba ndox tàmbali ci dugg nee na Muusa dal di fab mbubam di ko jéem a fat bën boobu daal di wax Xodar ne ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha ndax da ngay xotti gaal gi ngir bëgg a labloo waa gaal gi te ñoom yi ngi nii gàddunu defal nu lu rafet lii du ko wax dëgg di de waroo leen ko woon a faye laxad ji'ta shay'an imran mooy def nga lu yéeme luñ sib nee na Xodar ne ko néewu ma la woon mënu attan ak muñ néewu ma la woon li may def doo ko mën a muñ nee na Muusa ne ko dama ko fàtte bul ma ko jàppe bul ma teg lu ma attanul bul ma xatalal samay mbir Ibn Abbas wax na ni Muusa ba mu xaree gaal gi bi Xodar xaree gaal gi Muusa dafa dal di sori randu ba ca wet gële daal di wax ci xelam ne man de xawma lu ma andi fii di ànd ak waa ji te man maa ngi nekkoon ci banu Israil di leen jàngal wax yàlla suba ak ngoon di leen digal ñu di ma topp ma jóge fa di ñëw di topp si waa ji ba lënt ñoom mu di ko def ci sama kaw nee na Xodar ne ko Muusa ndax bëgg nga ma wax la li nga doon xalaat ci sa xel nee na Muusa ne ko waaw mu ne ko nangam ak nangam nga xalaat nee na waaw mu ne ko waaw wax nga dëgg de neen ñu ànd di dox ba àgg ci dëkk ba ñuy wax Ayla ci àggee gis ay xale fukki xale am benn xale bu rafet bu ci nekk bu leer kanam Ibn Abbas nee na ma doon xale boo xam ni jotagut a baaleex
nee na Xudar jàpp ko dal di koy rey. wuute nañ ci nu mu ko rey. Saïd ibnu Jubayr wax na ne daf koo tëral rendi ko ci paaka. am ñu ne déedéet dafa fa bopp bi ko dóor ci miir ba mu dee di ko dóor ci aw doj ba mu faatu. nee na Muusaa ne ko bakkan bii nga xam ne bakkan bu laab la mayegut yàlla la xale bu tuuti la yeyoowut ñu di ko rey kon dangaa rey bakkan ci loolu bakkan def nga nag lu ñu sib la xad jiita shay'an nukran gën a taral baat bi mu doon waxee ak moom. nee na Xudar mer nag xataa da wax ne bi Muusaa waxee wax ju tat jooju diggante ma Xudar dafa daal di merloo Xudar ba Xudar dafa daal di buddi mbaggum xale bi daal di xolli der bi ba àgg ca yax ba gis ñu bind ci mbagg mi kaafirun laa yuminu billahi abadan ñu bind ci ni kii ab yéefar la bopp dugam yàlla mukk. nee na mu woon ko Muusaa ne ko lu ma la waxoon neewoon na la mënoo muñu ànd ak man. nee na Muusaa ne ko bu ma la laajatee dara kon jëlatul ngay ànd ak man ba yóbbu bàyyi ma ñu daal di tàggoo. jële nañ ci Ibnu Abbas mu jële ci Ubay ibnu Kaab mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def bu ma sant di ñaanal kenn day jëkke boppam door a teg muy ñaan. wax na ne yàlla na yàlla yërëm nu te yërëm sun mbokk Muusaa ndax bu saxoon ànd ak àndandoo boobu tuuti day dana gis kiimaan gu kiimaane. waaye nag yàq na programme bi ndax nee na ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni mooy bu ma la laajatee dara gannaaw li rek bul ànd ak man. xat balaa tamit la ne xosal mooy am nga ngànt daal léegi jox naa la ngànt ci saa bu ma la laajatee daal rek mën nañu tàggoo booba. nee na ñu ànd di dox ba àgg ci benn dëkk woote nañ ci dëkk boobu mooy ban Ibnu Abbas nee na mooy Antakiya. am ku ñuy wax Muhammad ibnu Sirin wax na ne mooy dëkk bu ñuy wax Ayla. nee na bañ fa àggee ña ngi fa àgg jëkk soog jant bi ñu sàkku ci ñoom aw ñam bëgg ñu ganal leen waaye ñu bañ leen a ganale. ñoo wax ne dañoo doon waa dëkk bu soxar bu néew teraanga. nee na biñ leen bañee gañal ñu wéeru ci benn miir bu nekk ci mbedd mi nii rek miir bu nekk ci mbedd mi ci peggu yoon wi miir boo xam ni dem na bay bëgg a màbbu ba waa dëkk bi sax ñemeetuñu romb ci peggu miir bi ngir ragal ne ci ku fi romb lee mu daanu ci sa kaw. fekk nit ku baax moo ko tabaxoon. Xudar daal di defaraat miir boobu yi ba mu tegu ci yoon. Ibnu Abbas dafa wax ne Xudar dafa màbb miir bi daal koy tabaxaat tabax bu tegu ci yoon. nee na Muusaa ne ko waaw lii kay bu la neexoon nga mën ci jël ak pay wax dëgg yàlla ndax ñun ñi ngi ñëw ci dëkk bi sàkku fi ab genn nganale képp mënuñ noo jox dara ci aw ñam nga ñëw fekk miir bi muy bëgg a daan te yow mën nga fànn liggéey bii boo ci jëloon ab yoon ak pay kay wax dëgg moo gënoon ci noonu ndax ñu mën ci jariñu. nee na Xudar ne ko fii nag la ñuy tàggoo ndax laajaat nga ma loo xam ne neewoon naa la bul ma ko laaj mooy haata firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. ne daal koy tàmbali di ko firi lañ weesu woon ne ko amma safinatu fa kaanat li masakina ya'maluuna fi lbahri fa aradtu an a'ibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaaxudu kulla safinatin ghasban. ne ko gaal gi ay miskin yuy liggéey ci géej gi ñoo ko moom. Kaab ne na fukki miskin lañ fukki mbokk lañ yoo xam dañoo lompañ amuñ fenn fu ñuy dunde fu dul ci li ñuy liggéey ci gaal gi. gaal googu ñu ngi ko doon ci seen baay juróom ñi ñooy liggéey ci gaal gi ci géej gi waaye juróom ñi mënuñoo liggéey benn liggéey. wax nañ ne juróom ñi daan liggéey sax kenn ki dafa gaana ka ci des dafa pat ku ñetteel ki dafa làggi
ku ñeenteel ki dafa kii dafa am lu mel ni aw tàngooru sibru woo xamante ne abadan la. juróom ñi nga xam ne mënuñoo liggéey it kenn ki gumba la kenn ki dafa tax kenn ki lu kenn ki ab lafañ la kenn ki ab dof. fukk ñoo ñi ñoo bokk gaal gi ñi xaw a tane ñoo ci liggéey di ci dundal ñee ci kër